auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu baax di leen siyaare bu baax maa ngi nuyu waay màggal gi waa dem ak jàmm ñëw ak jàmm rek macha allah ndeysaan maa ngi yeewu tey suuf ma dégg ndeysaan RFM Alaaji Assane Gueye Naby Vision muy waxtaan di reetaan muy Touba mi ngi taw mais ñi ngi ñaan pour bu fekkee taw bi dafa metti ñu am benn bayal bu nu abbu quoi pour def màggal gi ba pare di reetaan ndax lan li fa ko salgeen Ousmane Sonko Alaaji Assane Gueye Sonko dëkkul Touba ñu fa dëkk yow mag nga ay kilifa fa nekk ay xale nekk fa say moroomu sët say moroomu doom ak say ñu mag yow fuuf nekk fa ak lu métti da nga war a ñaan nga ne Touba kat ndox mi yàlla na wàññeeku ba gars yi dem ci jàmm ñëw si jàmm màggal parce que ñëpp loolu la ñaan Touba du caaxaan de Alaaji Assane Gueye te ndox mi yàlla ko wàccee taw bi yàlla moo ko wàccee Assane Gueye kaf dafa am fu muy yem quoi dafa am fu muy yem farce dafa am fu muy yem parce que fee ñoo fa nekk ak say nawle tey jii ak lu métti rek war nga mën a ñaan Touba leneen quoi lu am ndox jàmm la ak mooy ndox mu taa mais ñun suñu alal ñoo ko moom ñoo ko liggéey tey jii su neexee ñu jël ko yóbbu ko Touba bu yàqoo mais ñun la concerné ñun murid yi Alaaji Assane Gueye ànd ak sa xel mat nga politique boobu jeex na fii ñun instant yi yeewu nan ñun ko Sonko daal yee suñu bopp bi maa ngi jégalu quoi bëgguma kàddu yu gudd may wax lu dépassé quoi te xaw ma ko maa ngi tuub baax di jégalu nag jaa ngeen jëfati dem ak jàmm ñëw ak jàmm ci barke alxuraan karim paa bi ma leen officiel yéen ñëpp xam ngeen ko mooy suñu paap corona ba rek paa bi nga xam ne daa jéppi ndaw ñi jéppi waa réew mi nee na bu fa tawaatee Touba bayal ba ca xal xuus lan ñu aal ñu màggale ay ndeysaan moom pële màggalu Touba gars yi li xew démb ci journée bi yëpp neex na bari na waaye màggale ba ñëw rek yow góor gi màggal gee la may sens santal yàlla sant sëñ Touba bu doon màggal gi di nga dégg luy tàkk te du fay ndax doo nitu dara doo magum lislaam doo magum diine magum rambaaj dong nga tontuwuma la nag damaa bëgg a dem ba màggali ba ñëw Cheikh Omar Diagne dégg naa li mu wax ci patriote yi amuñu jotam ñoom màggal lay ba ñoom moom Omar Diagne fu màggal gi ñëwee xool bi nar a génn deen màggal de waaw yéen ñëpp ay kulunaay diine ngeen kulunaay diine Omar Diagne dégg naa li nga wax Barthélémy Dias gis naa toroxal gan la toroxal Touba waaye nag loolu du si loolu wax dëgg yàlla yéene wuñ la ko ndax da nga doon rambaaj yi ñu xamal ne Touba rambaaj du fa dugg benn loolu gis naa ko waaye amuñu sa jot dañuy màggal ba pare doog laa tontu li xew lépp daal booba Ndour it dégg ngeen ko mu ne Sénégal 18 kii la département xawma commune xawma nan kàcc yu rëy waaye amuñu jot ga Tafa Jaxate dégg daan la wax seen TV waaye amuñu jot gi dañuy màggal ban màggal ba pare ban màggalee pare da ngeen xam ne lépp dëgg la président Ousmane Sonko fan yëpp dégg ngeen li ma koy yedd gis nga lam defati Turquie mu ne signé na Turquie dina joxe 600 milliards CFA dina ko investir Sénégal xam nga loolu lépp Ousmane Sonko ko yóbbu mooy ko yóbbee kulunaa yi te bëgguñu koo dégg ban màggal ba pare Ousmane Sonko waaw dangaa ñu wax njariñ lu rëy lii nga lijjanti diggante Turquie ak Sénégal foo ko teg ban màggal ba pare màggal gi laa tal de man de kuy kàcc ak dajale. salaamaaleykum waa ma ne kii ma fi teg nii baram bëkkan bu rëy beeg leelam bu aju bii te mënoo duur rek taxaw naan waaw xam naa ne de màggal gi moom doo leen am foo leen màggale bu tawaatee terrain lañ leen di abal yow doo taw yow mooy si yàllaa ngi taw yow tawoo amoo doom tawoo lenn ci Sénégal loo xam ne dina mën a jariñ Sénégal lenn xam nga lu tax bon soxor iñaan moo tax yàllaa ngi taw yàlla ñi mu sàkk ñoom ñi ngi taw waaye yow tawoo il faut que mu mel nii nag wax dëgg yàlla mun ta wax lu baax mun ta def lu baax ndax moom ba jamono ja nit ñi di lijjanti seen bopp pour xool nan la ñu mën a tawee ba jur ay ndox yu ndaw moom jamono jooju mu ngi toog di duul jàpp benn nit rek di ko ŋàññ koo xam ne duulal nga ko fenal nga ko ba mu romb la fi yor réew mi nekk ca kaw di dogal ci réew mii fu mu bëgg a dem fa ki nga xam ne dañ ko tëjoon ay barakaate ko ay fan ay weer kooku tey moo génn nii di jaaba jale ba di jaaba jale di dem di dikk nga ne déj ba pare moom mu taw ci réew mii taw fi ay njaboot taw fi njaboot goo xam ne juru leen ba ñu koy supporté yow bàyyil duul bàyyi fen te nga jéem a taw comme ñëpp soxor bon moo tax sa ndox varié munoo am doom ñaan nga torop nekk ci télé bi di duul ak a fen defe ne nit ñi naw la ngay mel ni mbaamu première. waa bisimilahi barke borom Touba. billahi ci Sonko laa gëm ni
sénégalais yi suñ ñu doon baxal ci cin yàlla jaru mu tëb cin li mu koy tëj barke borom Tuubaa ndax kenn du génn ku nar a génn sa morom ma lay xëcc damaa xam Sonko ni ko adduna bi bëggee ak Erdogan ni mu ko teeroo adduna bépp di ko waxtaane ñag yi nga dem ci seen national yi gars yi di ko waxtaane international di ko waxtaane yéen ngeen toog ci dëkk ba di ko fenal man daal man lu leen tax a soxor billahi wallahi wa taala man damaa jaaxal waaye yéen luy seen problème allahu akbar maanaam man moom bañ Sonko xaw ma man daal man dafay daf maa jaaxal ba ci Touba sax gars yi ñuy bëgg maanaam Touba fi mu toll nii bu nu sañoon mu doon dex ndax lan Sonko bëggu nu mu am ndam billahi bu nu sañoon Touba day doon dex laa lay wax ni nit ñi di fee ci kaw sëñ Mountakha di fee ci ndox mi ndax leen bañ Sonko yéen a bon seen soxor gi billahi da leen lakk barke borom Touba da leen lakk seen soxor gi nii da leen lakk parce que xamul tax yii kanam la jëm de barke sëñ Touba kanam la jëm ndax yéen Côte d'Ivoire la tàmbalee dem Burkina Faso ñëw Chine ñëw fii Turquie te yëfi kanam la jëm de néglu leen xaar leen ba Donald Trump woo ko la ilaha illallah allahu akbar dama ni nga bëgg ngóor yàlla taw ci toolu ngóor nga bañ ngóor yàlla taw ci toolu ngóor ci nga bëgg ngóor noppalu barki sëñ Tuubaa yàlla taal na ko ba noppi te kanam la jëm lii doxatub gileem la kaw la jëm billahi teel naa leen avertir nag lu leer laa leen wax te ku ci am cancer dana yokku ku ci am goitre dana yokku ku ci am diabète dana yokku parce que lii may gis nii la ilaha illallah di ngeen dee de bandi lay dal waxuma dara mën faa jëmee bandi merci moo di jëm juróom chef de bande moo dimbale ma jël moo dimbale ma jël kii moo dimbale war fay newoon na 20 heures jëm kaw ngay may da ngaa wax lool rek mu sama xel dem ci ma xool heure bi ci lekk 20 heures 29 baaru ci la yëf di yëngu man waxuma kenn dama ne bandi lay fréquenté yow loolu nga wax chef de bande yow loolu nga wax ma wax ma daal moo di jëlal rek jëlal mais dem faa jëlal dem Turquie dem Chine dem fa naka gën est-ce que loolu la Sénégal di xaar nee na maa ngi nuyu ñii lay fay taal micro bi nee na taal nga maa ngi nuyu waa plateau ñu ngi lay fay ñii lay fay de dem Turquie nag salaamaaleykum patriotes yi nuyu naa tout le monde jox leen seen wàccuwaay non lii procureur da cee war a wax procureur dafa war a autosaisir ci lii parce que jëlale naa diplomatie Sénégal mais lii dafa jéggi réew ak réew maanaam Doudou Coulibaly dafa attaqué sax diplomatie bu turc maanaam dafa génn Sénégal attaqué diplomatie bu beneen réew bi ko fi kii defee bi ko fi Birame Souleye Diop defee attaqué fi Alassane Ouattara am wax ju mu wax ci moom kenn rafetlu wu ba ci patriote yi rafetlu woon ko te ñoom Doudou Coulibaly ñii ñoo nekkan ci plateau yi naan waaw lii dafa graaw parce que dafa jéggi diplomatie Sénégal dem attaqué ci beneen diplomatie attaqué réew ak réew lii mën na indi problème ci diplomatie bu entre ñaari réew yi ñoom Doudou Coulibaly ñii loolu lañ doon wax man nag Doudou Coulibaly respecté naa ko trop parce que sama grand la mais Doudou li nga wax nii waroo ko wax il faut nga jox institution yi cër parce que boo waxee wax ji tuddoo turu Ousmane Sonko mais ñëpp xam nañ Ousmane Sonko ak Erdogan ngay wax ndax ba ngeen di wax foofu voyage bi ci ngeen doon wax ak dem na Turquie ci waxtaan boobu ngeen doon wax ba nga sërxal ci baat yi kon Erdogan ak Ousmane Sonko ñoo la tax di wax mais li nga def lii xam nga ni du respect parce que Ousmane Sonko voyage am bi am solo gi mu am solo adduna bi yëpp di ko wax Erdogan dalal ko dalal boo xam ni ab premier ministre africain musu koo am ñi ngi naan Poutine rek Poutine ba mu nekkee premier ministre moo mas a am dalal bu mel nii Erdogan dalal ko Afrique gépp ak adduna bi yëpp kontaan ci di ci wax di siggee Ousmane Sonko yéen ngeen dëkk ci dëkk bi nekk ci réew mi yaroondoog Ousmane Sonko màggandoog Ousmane Sonko bañ Ousmane Sonko moo tax ñu ne say noonu boo koy wër ko fa nga dëkk parce que Afrique yëpp dañuy siggee Ousmane Sonko te yow Doudou journaliste bu mag nga boo toogee ci plateau bi di wax ay bêtises Aïssatou Diop Fall di la gën a dugal naan Modou déggal waxal déggal Aïssatou Diop Fall noonu la leen di def di leen jay ngeen di dugg ci ay bêtises mu naan technicien bi daggal ma ko partagel ma loolu yow war nga dépasser foofu waaw parce que yow am na loo liggéey ci réew mi ba xeex bi tàng dëgg ku ne xamoon na ni jëlal nga position àndoo woon ci li Macky Sall di def waaye nag daa war ngaa respecter institution yi président
Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal dem bii mu dem Turquie dafa am solo te ñun dañ cee kontaan parce que déjà 1 milliard de dollars di 600 millions de francs CFA première phase bi Turquie nee na dinañ ko jox Sénégal loolu yaakaar naa bu ñëwoon yow doo ci mucc war nga koo rafetlu et puis suñu fa ay accords yu am solo waaw ay accords de défense et de sécurité waaw ak agriculture ak industrie ak transport lii di lu am solo tey jii la samedi Ousmane Sonko dina seeti Sénégalais ya nekk Turquie. Naby Vision. rencontré émigré ya nekk Turquie sénégalais yi loolu jàpp naa ni Doudou da nga ko war a rafetlu mais sa wax ji waroo ko wax waaw man nag ku la respecté laa parce que sama grand nga waaye am na wax yoo xam ni yow kenn warul la caa dégg waaw plateau boobu nag am nga sañ-sañu dem fi wax lu la neex waaye nga respecté institution yi waaw procureur bi dafa war a autosaisir ci lii parce que tey lii bu fekkante woon ni keneen moo ko wax ba tey yéen ñëpp jóg ngeen ni wala mi ngi salfaañe mi ngi salfaañe diplomatie bu Sénégal parce que dafa jéggi réew ak réew dafa jéggi premier ministre bi dem ba ci Erdogan kon loolu ngeen di wax